أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم من كل من لم يحزن من الرجال والأنس شيطان الجن والإنس وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokk jullit yi seen mbokkum taalibe Saliou Mbacké Darou Salam moo ñëw tey di leen baaxe ak di leen laabire loo xam ni lu am njëriñ la. waxtaan wi xëy na dana wuteeg waxtaan yi ñu daan def comme dañoo dëgmal bis bu mag mooy bisu tabaski muy sunna soo xam ni su dëgër la soo xam ni jullit yépp ñoo koy feete waaye ñu bari jàpp ni rek yàpp wi ñi lekk moo ci am njëriñ waaye di ci am njëriñ danañ koy faral di wax ci xutbay tabaski yi muy lu am solo wax nañ ko waxati nañ ko. tey ji nag ñu ñëw ci fànn boo xam ni ci jëmmi xar mi nga xam ni dafa bari lu mu mën a faj ak lu mu mën a jëriñ doomu aadama yi ñu bëgg leen ko laabire ndax boo xaaree ba bisu tabaski nga wax ko lu ci bari dana weesu ba duñ ko mën a def mais buñ ko waxee léegi nit ñi mën cee bàyyi xel ba nga xam ni bu bisu tabaski kenn ku ci nekk di dëppook sa aajo di nga xam nan nga koy mën a defee ba mën koo jëriñu ci yenn jàngoro yi nga xam ni mën nañoo dal wala mu mën a dal suñu njaboot. li ci jiitu ci njëriñ yi paaka ba nga xam ni mooy rendi xar mi am na njëriñ ndax paaka boobu njëriñ ga muy am bu fekkee da nga am koo xam ni da nga bëgg xelam neex muy gone wala muy mag paaka ba rendi xar ma am na noo xam ni boo ko ci di defee dina tax kooku xelam neex. nan ngay def da ngay jël ndox ci fi nga daan wëgge xar mi muy ndox mi mujj naan ngay wut ci ab kaas boo jëlee ci paaka bi nga xam ni moom nga doon rende xar mi nga daldi ci bind iqra bismi daldi ci yokk turu ki nga xam ni moom nga bëgg xelam neex iqra bismi rek yokk ci turam nga jël paaka bi tàngal ko ba mu tàng ba xonq cur nga jël ko nag tëmbal ko ci ndox moomu nga tànqe woon ci xar mi fi mu mujj naan fi ko mujj wëggee nga bàyyi ko ba mu sedd nga jox ko kooku mu naan ko. insha allah rabbi képp koo ko defal dana yokk xelam te lu mu dégg it dana ko xam. ñaareelu tomb bi mooy res bi dafa am ay njëriñ yu bari yu ci làmboo yoo xam ne dafa mën a jëriñ nit ki. res bi buñ ko lakkee ba pare nga jël ci bind ci benn baatu alquran muy mudhamataani bi ci sóoratu rahman yaakaar naa ay 63 la war a doon. kooku boo ko defee képp koo xam ni lekk na ko du dugg kaso mukk te it kenn du ko mën a tëj. bu dee koo xam ni nag mi ngi ci kaso bi te bëgg maanaam mu génn res boobu boo koy lakk danga koy lakk ak bant boo xam ni mi ngi jóge ci jaat maanaam li ñuy tëral ab néew buñ koy suul buñ koy yóbbu di ko suuli maanaam jaat boobu lañu wut ci bant yi moom lañuy lakkee res ba. bu fekkee nag li nga xam ni mooy wextan bi tam am na njëriñ ci xale boo xam ni dafa waxagul
muy xale boo xam ne am na juróom-ñetti at waaye mu yéex a wax bu boobaa da ngay wut tuuti ci waxtaan bi daal di ko toqal ci kaasum ndox waaye ci bisu tabaski bi nag nga koy def daal di ko jox xale bi mu naan ko kooku moom koo ko jox waxam dana leer te insha allah waaye nag da ngay fexe ba xar mi nga xam ni moom nga ko defee xar mi bu mu muuma ndax tabaski tax dañuy bañ nga rey xar mu muuma wala mu tax xam nga yooyu yëpp charte yi mi ngi ci kon xar bi bu mu muuma mooy xar bu dul mbee waaye nag ci xarum tabaski rek nga ko mën a defee te ci bisu tabaski it nga ko mën a defee maanaam leneen loo xam ni tam waxtaan boobu mën na koo jëriñ képp koo xam ni jël nga ko nga def ci ndox raxas ci say loxo walla nga sangu ci dana la aar ci bépp pexe moo xam ni pexem noonu la walla bépp liggéey boo xam ni mi ngi bëgg a yàq sa liggéey walla muy ay pexe yoo xam dañu bëgg nga bàyyi sa liggéey walla nga ñàkk ko kooku tam ku ko def ci say loxo itam bépp mettitu loxo dootoo ko amati boo xam ni dafay jóge ci kort walla liggéey walla lu mu mën a doon boo xam ne dañ la koy sànni te itam xaalis boo xam ni jot nga ko dana des ci say loxo boo jógee foofu ñu dem ci bopp bi bopp xar bi tam mën na doon téere bayre boo xam ni bu yéeme la ci ñu am boutique walla ñuy jaay dara walla ñu am kër walla fond de commerce lu mu mën a doon bu boobaa da ngay wut da ngay comp suuf ci juróom-ñaari garab ci keru garab juróom-ñaar nga ciy wut fu ne nga dem cof fa daal di wut kilo xorom daal di wut suuf boo suufu su beeñ boo xam ne da nga koy jële ci booru géej daal di wut sibrit si nga xam ni moom lañu jëlee ci nag boo xam ni dañ ko rey ci dëj loolu lépp nga jël ko boole ko dugal ko ci bopp xar bi loolu moom foo ko suul fu ne maanaam dana am bayre te mbooloo dana fay ñëw beneen bi ci am solo mooy làmmiñ bi tam lu am solo la ci koo xam ni dafa bëgg làmmiñam leer ci lu muy mën a wax maanaam li tubaab di wax éloquence nga xam ne booy wax ñu lay dégg nit ñi di ko safoo da ngay jël sóoratu abasa watawalle moom ngay jël bind ko ci àlluwa wala nga bind ko ci këyit après bu ko defee nga raxas ko boo ko raxasee nga jël ndox moomu boo daggee làmmiñu xaru tabaski bi nga baxal ko ba mu ñor boo ko baxalee ba mu ñor nga jël nga fekk jël nga raxas nga maanaam fi nga xam ni fa la nekkoon fii mooy li nga xam ni moom nga ko baxale nga daal di ci yokk xorom waaye nag bu ci yokk laaj walla soble bu boobaa nga naan ndox moomu nga lekk làmmiñ bi naan ndox mi kooku moom dana tax maanaam sa làmmiñ foo waxee mu neex nit ñi ku bëgg am kàttan boobu tax moom xam naa ni xëy na loolu dama koy tëb mooy yées yi maanaam kàttan goo xam day jéggi dayo boobu moom mën naa ko bañ a wax parce que dafay am na ñoo xam ni seen kàttan dañ koy jëmee rek ci lu safaanoo kon te li ma jublu ci wax ji mooy lépp lu amal nit ñi njëriñ
parce que xam-xam boo xam ni tam day yóbbu nit musiba bu boobaa boo ko waxee nit ki koo xam day agressé wala nangam ak nangam yow ci sa bopp mën nga cee daal di am responsabilité. pour ñi nga xam ni dañuy def commerce mën nga jël maanaam xar mi boo ko reyee buy wequ maanaam tànk yi foofu muy wequ nga jël fa tuuti suuf boo jëlee tuuti suuf nga wut suufu xorondom bu ko defee boo ko jaxasee nga dem di ko wis yow fi nga xam ni foofu la sa bitig nekk wala foofu la ngay jaay fa la nekk. pour jigéen ñi bi mu ci important mooy jigéen ñi mënta am jëkkër bu boobaa xar mi buñ ko reyee ba jël der bi noonu ñu koy weeree ci suuf juróom-ñaari fan loolu lu am njëriñ la pour jigéen ñi nga xam ni dañoo bëgg am jëkkër buñ ko weeree juróom-ñaari fan ba nga yëkkati der bi da ngay jël ci suuf si nga xam ni moo taq ci der bi nga wut ci daldi wut xobu li ñuy wax bel wérngël boo demee ci ñi jaa xam nañ ko daldi wut parfum boo xam ne eau de roche la daldi wut xob yi nga xam ni moom la ñuy taxañee gros mais bu dee gros sëy xob yooyu ñuy taxañee goro gi yooyu ngay wut ci xob yooyu bu ko defee yooyu ngay boole sangu ci juróom-ñaari fan. bu dee koo xam ni nag dafa am ay mettitu yaram maanaam daal yaramam day diis nga xam ni xamul lu ko dal ak li ma àndal lépp da ngay wut li nga xam ni mooy sibrit ci nga xam ni moo nekkoon ci mbàqu xar mi maanaam képp ku ñu liggéey wala yu mel noonu sax yooyu yëpp da koy dindi wala koo xam dañ laa takk ci liggéey wala maanaam muy ay làmmiñ yu bon ak yu mel noonu boo jëlee maanaam sibrit soosu bu xar mi weer ko ba mu wow nga jël ko jaxase ko ak xasu xay ak reenu ngeer loolu moom moo gën a gaaw ci dindi cat ak yu mel noonu yooyu boo ko boolee da nga koy jël rek sangoo ko incha allah di nga gis lépp loo xam ni lu la daan metti wala lu daan gàllankoor day dañ dañuy wax xuuru xar yi boo ko jëlee moom lu am njëriñ la ci yenn góor yi boobaa da nga koy baxal boo koy baxal nag doo dindi der wi nga xam ni moom moo ko muuroon da nga koy baxalaale ak moom yokk ci xorom boo demee ba nga xam ni ñor na bu boobaa ndox mi rek ngay naan waaye doo lekk xuur ya kooku bépp góor boo xam ni dafa tële dana ko faj waaye ku tëlewul itam dana tax ba doolu du la dal mukk bu dee jigéen ñi nga xam ni dañoo toll ci diggante dañ leen di digal ñu jël ndox mi nga xam ni moo des ci liñ doon wëgge xar mi laata ñu koy rey ndox mi ñu ko wëgge woon la ca des da nga ciy wut muy ndox mi nga xam ni xar mi ci la doon naan bu mu fa nekkee mu denc maanaam ndox moomu xaar ba ñu ne ko yow baare nañ sa carnet nga daldi ci naan diw ci sa biir kooku moom dana am doom te kenn du ko opéré kenn du ko césarienne incha allah pour ñi nga xam ne nag dañu am jafe-jafe téye seen xaalis ñi ñu naan loxo bu bënn maanaam ñooñu dañuy wut li ñuy wax fuddën bu ñu xaaree ba bisu tabaski bu ñuy rey xar mi mu wut tuuti ci deret bi
laata deret ji di laal suuf bu ko jëlee ak loxoom jël tay ko ci fuddën bi bu ko defee mu dugal ci loxoom jël ko tay ci fuddën boobu ak deret ji tay ko ci loxoom bàyyi ko fa lu mat genn wàllu waxtu rek doy na wala waxtu bu paree raxas ko kooku moom maanaam jafe-jafe boobu mu daan am lu mu am rek mu dem bari na ñu koy faral ñëw di ko ñaanlu si maanaam loolu dana ko ci dimbali. ñi nga xam ni dañuy am problème xol dañuy wut xolu xar bi buñ ko jëlee lakk ko ba mu dëgër ñu bàyyi ko ba mu sedd après ñu def ko sunguf buñ ko defee sunguf wut daakaande weraj bool daal di ko moom tam dëbb ba mu nekk sunguf ñu boole kook sunguf soosu nga xam ne mi ngi jóge ci xolu xar mi bu ko defee kooku bis bu set mu jël ci ñaari kuddu café def ko ci kaasu ndox mu tàng bàyyi ko mu infusé après nag mu filtré ko naan ko kooku moom maanaam problème xol dootu ko amati insha allah. deretu xar mi tam am na njëriñ ci li ñuy wax nopp buy xelli maanaam koo xam ni sa nopp dafay xelli da ngay wut sa baaraamu sànqalañ samp ko ci deret ji rek toqal ko ci nopp boobu loolu moom lu gaaw la ci nopp buy xelli waaw bu fekkee ni nag maanaam koo xam ni da ko bëgg a denc pour def ci maanaam bu ko dalee ci fekk na tabaski weesu na da ngay jël suuf si nga xam ni deret ji fa la nekkoon mën nga ko denc boo ko dencee ba gis ko am loolu ci weer wala ay semaines yu ñëw nga jël loolu def ci ndox yëngal ko ba nga gisaat ni deret ji ñëw na nga daal di samp ci sa baaraamu sànqalañ bi toqal ko ci nopp boobu di xel beneen njëriñ tam mooy bolli xar mi bu fekkee bolli ji laalul suuf maanaam lu am solo la ci faj yenn feebar yi surtout ñiy faral di am mettitu baat comme ça bolli ji metti wala yu mel noonu am na ñoo xam ne ñu faral di am angine wala yu mel noonu bu boobaa da ngay jël buum rek jaarale ko ci bolli googu maanaam boo ko daggee jaarale ko ci bolli bi après takk ko ci sa baat loolu moom boo ko defee di nga daal di tàggoog feebaru baat kon tey jii daal loolu lañ leen indiloon ci xarum tabaski ñu bàyyi ci xel mu mën a jëriñ nit ñi lenn loo ci waaye am te bëgg ci leeral itam boo ñu wooye insha rabbi ci suñu téléphone 77 612 55 67 ñu leeral la ko te yàlla tax ak Sëriñ Tuubaa amul lenn luñ ci séentu nag lu dul payit yàlla rek ak payit yonent bi ak payit Sëriñ Tuubaa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu